bahna bismillah assalamu alaykum wa aduna ma ngi len di ziar bu baax ma la sen tal bi ala sam ci keur mbay fa tor ja deuxième boulangerie bo len demé youtube amona vidéo ma genné won ma wax ci lu jëm ci la paix et la santé tay ji ma len di indil garab bi nga xamanteni mom la la digé won suko defé nak nga xamé ko d'accord li garab la pour jigen du jëm ci relation di len di bay xel sama numéro 77 643 8115 wala 76 600 307 74 44 wala 78 149 21 90 ñetti numéro yi kuma ci homo yi inshallah li garab bi jigen la ci war relation li ay garab la yi wara transformer mu nek sungu pour borom ulcère comme waxon na len ko fakk digge la dal inshallah li may nga xamanteni sen souf tanki da fay tank mom ngay soudo inshallah li pour borom hémorragie la hémorragie borom hémorragie ñom mom li li pour borom metti bopi la amna ay façon nak mais pour le moment bi mo fi nak mais amna ay safara amna li yitam ciuray la bi nga xamanteni ñu yor metti bop borom metti bop setané mono bi bi pour hémorragie la way ñi nga xamanteni dafa gën li lu jëm ci bayra la wa pour le moment garab yoyu mo fi disponible yi nga xamanteni defal nañ ko ba pare e ma len di wax man ma yi dekké keur mbay fall tol jass di liggey lepp lo xamanteni nit yi te won nako inshallah lu ko dara ci setané ci hémorite ci AVC ci metti ndig tank yu ruh tul barena dal wali sey lepp faible sexuel tam wa comme ndam len ko waxone sa durée ndax ñun suñuy garab mom ça nous prend du temps pour ñu am ko té ça nous prend du temps pour ñu défar ko kon durée bobu yeb du suñu ciobare bëgg def lu baax diko jox client yi nga xamanteni ñu am yaakaar ci ñun ñi kon mbokk joxnalé sama numéro kuma ci soxla inshallah rahim
bo mo composer rek dina jot.